billaay sama yaay mu ne ma liggéey bi métti na de ma xam ne liggéey métti na may dem wéeri ji ma daanu si escalier fan yëpp sama ndiggi moo may métti ci ut rek pour bégal sama yaay bégal sama pap kese loolu kese la. ma ne ko mbiru yàlla la mu ne ma est-ce que loolu dëgg la may soxna may est-ce que loolu dëgg la ma ne ko dëgg la ma ne ko man du ma fen mu ne ma yéen daal nii rek ngeen di def su ngeen gisee feneen salaire bu baax rek ngeen ni naan damaa am dëj ma ne ko nit dana rey ay mbokkam te loolu amut ma ne ko loolu la si laa ñëw fekk sama bagage yi am naa fa weer ma ñëw fekk sama bagage si ron fleur yi si buntu kër gi mu tawte ba tooy ba yëpp yàqu ma ñëw mu ne du ma fay sama xaan ma ne ko damay dem police su ma demee police danga ma fay bu ma tuddee police bi rek la xam ne lii caaxaan amatut mu woo ma mu ne ma kaay mais bul dugg si biir kër gi la ma wax ma taxaw si buntu sànni sama xaalis bi di naaw may daw di for est-ce que loolu rafet na mu dagg ma te 15 jours moo desoon pour weer bi dee mu dagg ma si loolu jox ma 35000 te 50000 la ma war a fay am koo xam ne liggéeyal naa ko fayut ma sa zéro nii noonu laa ko perte. ñun sonn nañ torop ma ne ko sonn nañ torop defuñu comme ay nit te ñun ñooy jagal seen kër yi yow da ngay bàyyi sa kër mu tilim jànk bi moo la koy defaral yëpp balaa nga ñëw defar jànk bi defaral la yëpp ba mu baax mais soo ñëwee daal su ubbee buntu kër gi rek sa fit bi may njëkk a dem sax ndax am na yenn patron yoo xam ne dañ lay napp dañuy naan nii ak nii sa liggéey baaxul defal nii ak nii wala ñu dàq la nga génn si biti doo xam nooy def duñ la fay sa xaalis nga dem ñi lay jaabanteeloo dem ba bëgg a dee daal man daal kii daal wax na yëpp daal waaw ñun daal sonn nañ torop mais suñu mënoon a jàppale rek suñu salaire yi ndaw na torop nga war a jógee koo dëkk ba ñëw daan si sa doole kese moo tax nga ñëw mais daal mënumaa yëpp wax daal yëppam jeex man mii sax def nañ ma ko si biir bi biir Dakar laa doon liggéey mais fu ma doon liggéey man maa doon togg añ togg reer mais dangay yëkk añ bi taajal leen lal sa torson bu napp bu baax defal sa taabal ba mu rafet nga yekkal leen ba mu ñoom après dañ la naan demal nga toog si waañ nga dem toog suñu añee ba pare mu woo la nga ñëw teggi soo teggee mu ne la ndesitu añ boobu nga jël ko nga añ ko est-ce que loolu rafet na yow kañ sooy seexlu nit seexlul yëppam wala lu ñu def noonu jaaruwut. ay sénégalais lañ fii lañ nekk Dakar fii lañ nekk am na ñu baax nag am na ñoo xam ne nag nu ñu def seen bopp noonu lañ la def man fanaan naa si waañ fanaan naa fa waañ bi yëpp ay mbóot la yëpp mais man maa ñëw ut si rek naa ko muñ rek waaw façon liggéey bu nekk gis naa ko façon defin bu nekk gis naa ko sa kaas dañ lay jëndal kaasu madaar yi moom ngay ndékkee dagg mburu lañ lay jox du am soos du am dara du am tus mburu kese nga ponse ko. keroog am na salaire bi ñaata la woon. boobu ay 30000 lañ ma doon fay 40000 jëm si kaw 50000 fay nañ ma ko fi am na koo xam ne sama rakk ma bokkal ndey ak baay moo gaañu dëkk ba ma woo ko téléphone samedi la ma wàcc weekend ma ne ko ne ma ba londi incha allah mu ne ma ba londi ma dem fekk suñu kër mu ngi fees teb ak nit sama rakk moo wàññeeku woon dëkk ba nawet bi moo kii yoon si kaw mu gaañu dafa waroon ceetale far na fekkeewu ceet boobu ma woo ko téléphone. ma ne ko tata sama rakk moo gaañu mu ne ma sa rakk moo gaañu loolu gaaw na di ma ne ko mbiru yàlla la mu ne ma est-ce que loolu dëgg la may soxna may est-ce que loolu dëgg la ma ne ko dëgg la ma ne ko man du ma fen mu ne ma yéen daal nii rek ngeen di def su ngeen gisee feneen salaire bu baax rek ngeen ni naan damaa am dëj ma ne ko nit dana rey ay mbokkam te loolu amut ma ne ko loolu la si laa ñëw fekk sama bagage yi am naa fa weer ma ñëw fekk sama bagage si ron fleur yi si buntu kër gi mu tawte ba tooy ba yëpp yàqu ma ñëw mu ne du ma fay sama xaan ma ne ko damay dem police su ma demee police danga ma fay bu ma tuddee police bi rek la xam ne lii caaxaan amatut mu woo ma mu ne ma kaay mais bul dugg si biir kër gi la ma wax ma taxaw si buntu sànni sama xaalis bi di naaw may daw di for est-ce que loolu rafet na mu dagg ma te 15 jours moo desoon pour weer bi dee mu dagg ma si loolu jox ma 35000 te 50000 la ma war a fay am koo xam ne liggéeyal naa ko fayut ma sa zéro nii noonu laa ko perte. looloo tax nag léegi ma arrêté liggéey mi léegi fóot laay def damay fóot laay def ndax yaa ngi bàyyi njaboot yaa ngi bàyyi sa yaay ak sa pap seen loxo jotul gannaaw looloo tax man ma jógee koo dëkk ba ñëw liggéey si daan si sama doole waaw mais suñu sañoon ñun ñëpp suñu kër yi la ñuy toog mais man ñun séeréer bëgguñ ko ñu yàpp ñun dañuy daan suñu doole waaw daan doole moo ñu tax a jóg fu mu nekk nii damaa bëgg daan ñu jàppale jànk yi duñu ay jaam 3000 sax feeku naa ko ndax lan pour ma am lu may dundalee sama bopp loolu moo tax
waaw mais loolu yëpp si muñ la loolu yëpp ay jàngat la sama xol bi dama kaa toj loo ma def rek ma ne man maa ñu ut si man maay muñ damay muñ naa muñ bàyyi sama yaay bàyyi sama paap fóot dafa metti léeg-léeg nga fóotal ni sama du la fay waaw mais naka la ñuy def soo amul feneen boo jàpp nga lamb si fee loolu la looloo ma dugal si fóot bi ba suñu waa kër yi ma nekkal nii sax xamuñ ne damay fóot dama leen di nëbbu man naa am sama xaalis rek yóbbul leen billaay sama yaay mu ne ma liggéey bi métti na de ma xam ne liggéey métti na may doon wéeri ji ma daanu si escalier fan yëpp sama ndiggi moo may métti ci ut rek pour bégal sama yaay bégal sama paap kese loolu kese la maa ngi leen di gërëm di leen di sant waaw jërëjëf waay